askanu réewu Sénégal. yéen ñi nga xam ne abonné woon ngeen fii ci 2STV TV wéy leen di ko topp waaye yéen ñi nga xam ne abonné gu leen woon it abonné leen ngir dara bañ leen a raw ci seen YouTube bi di 2STV TV. pour askan wi yëpp la donte ni doomu Ngéngéy Tàggaar ñoo ko taxawal doomu commune bu Ngandiouf ñoo ko taxawal ñun ak yéen ñoo ko seex fépp fu ngeen gis ni 2STV TV teewaayam rafet na fa jokkoo leen ak ñun waaye képp ku gis ni 2STV TV war na la mën a daralit jokkoo ak ñun waaye képp koo xam ne gis nga ni 2STV TV am na loo xam ne war na ci indi ay leeral jokkoo leen ak ñun lépp lu ñuy baaxee ci xibaar tamit jokkoo leen ak ñun su ko defee rek dinañu ci ànd ak yéen bu baax a baax. kon nag mbokk yi liggéey bi mën naa wax ni dafay yeesaat donte ni mësul ràpp waaye gën naa yeesaat bu baax a baax li ñuy wax rek saa su nekk mbégte askan wi mooy suñu mbégte kon nag du ñu teggi tànk saa su nekk rek dañuy yaatal te yàkkali bu baax a baax bala may daaneel nag dinaa indi ay leeral yu am solo yoo xam